xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës dañuy daal di dem directement ci coow li nga xam ne ni ki démb doxoon na ci diggante Diop Taïf ak ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer di chroniqueur boo xam ne bu ñu xam la lool ci réew mi. ginnaaw coow yi nga xam ne amoon nañu ko ca plateau ba bi caméra yi fayee jot nañoo songoo ba ku nekk nag di tuumaal li nga xam ne moom moo di sa morom kii naan daf maa jam waaye itam Abdou Nguer di xamle ne ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf daf koo jam paaka waral nag loolee mu mel ne Diop Taïf daf ko daal di wedd ba tax na jamono ji moom Diop Taïf la muy xamle moo di ne Abdou Nguer daf koo daal di gaañ ba tax na dem na ca hôpital mu defal ko li nga xam ne moom moo di certificat de médical ba tax na jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu moom Diop Taïf porté na plainte ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer waaye yemul ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer ci noonee nag la daal di jubali directement ci ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne nekk itam journaliste boo xam ne bu ñu xam la loolu ci réew mi di réewum Sénégal moom nag ginnaaw xeex bi doxoon diggeem ak Abdou Nguer moom Madiambal Diagne daf dee daal di bind di wax ne ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf dafa jam paaka ki nga xam ne moom moo di Abdou Nguer loolee nag mu mel ne nekkul dëgg waral ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf boole ko ci plainte bi kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu Diop Taïf dugal na ñaari plainte contre kii nga xam ne moom moo di Abdou Nguer di ab chroniqueur waaye itam contre kii nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne di journaliste boo xam ne bu ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal ginnaaw bi mu waxee ne dafa daal di jëm paako kii nga xam ne moom moo di Abdou Nguer ci coow lu doxoon ci seenu diggante waral ab songoo am ca nag loolee nag la Madiambal Diagne daal di fësal ne ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf dafa daal di jëm paaka ki nga xam ne moom moo di